Adama moo ñu wàll stress. Adama bi muy nekk aljanna gènes yi mu am. amul benn anomalie. lépp parfait bu doon rek moo ci nekk parce que nitu aljanna la. est-ce que aljanna amul stress du stressé. munul stress c'était impossible. waaye bi ñu ko génnee dafa inscrire ci gènes yi li mu subir xam nga sëñ Ndiaga nit ku ñu génnee aljanna wàccee la ci àddina bi munoo comprendre choc bi nit kooku di am. ak stress bi muy dund ni mu profond yi. moo tax mu jooy ay at. Allahu akbar. 40 ans yoo xam ni Adama. daf ko jooy. guddeeg bëccëg daanaka day jooy. ndax am naqar am déception am lu ko metti ci naka laa mën a commettre erreur bi waaw mettitu sax génnee nañ ma àjjana indi ma ci àddina mais mettitu pourquoi ma def erreur bi. xam nga nit ku baax as gor su baax bu defee njuumte. li jëkk a metti xol bi mooy naka laa mën a defee lu mel nii. naka laa mën a juumee nii. loolu mooy li ko gën a rey ka la cay topp. moom xam na ni moom moo tooñ boppam. mettitu xol boobu moo ko jàpp. léegi nag mu boole koog mettitu àddina bi mu ñëw. mu boole koog mettitu gisul soxnaam 100 ans. Allahu akbar waaw. nga xam ne moom la miinoon xam ko. stress boobu nit àttan na ko. keneen beneen mu subir na stress boo defu ndànk mu wàcc. loolu mu subir nag dafa inspiré ci chaîne yi. parce que tey jii c'est prouvé scientifique jàppal nañu suñu comportement c'est génétique. maanaam ñun ni ñu mel ni ñuy comporté woo. c'est daf ko inscrire ci suñuy gènes. ñun nit ñëpp. ñoo yem violence bi Xaabil defoon ci Haabil. moom la ñu doon. parce que Xaabil. moo njëkk a violent. moo njëkk a rey nit mais dafa njaboot. dafa barewoon ay doom trop. moom Xaabil. ñu dëkkoon Kanaan gépp nga xam ñoo peuplé foofu après presque ñoom ñëpp ay descendants Xaabil lañ. ñoom la Nuux doon waar. moo tax Nuux minorité bu ndaw la fa am parce que gène Xaabil moo nekk ci ñoom. wenn ak kéefar moo nekk ci ñoom moo leen topp. te yéen tamit al-ariq dasaas. dafay rogalaat. moom la wax sidit dafay rogalaat. wala deret day wolof danaan deret. day topp. moo tax nag kéefar googu nekkoon ci Xaabil ak violence boobu nekkoon ci Xaabil moom la descendant yëpp inscrit ci seen i gènes ñu topp ko ñu violent. moo tax bi Nuux ñëwee ñu mën ko weddi. parce que gènes yi. mooy li nga xam ni moo constitué l'être humain. mooy base bi nga xam ne bi yàlla di defar nit. plan bi mu doon defar mooy les gènes. gènes yi dafa am lu ñuy wax la désoxyribonucléose. mooy des ADN et des ARN. les ARN et des ADN c'est des porteurs de messages d'information génétique maanaam nit ki lépp lu mas a def ci àddina gravé nañ ko ci gènes yi. nekk na foofu ci. ARN yi nekk na si ADN yi parce que ARN yi ay copie la ci ADN yi. daf koy copier duplier ko créer ci beneen hormone. bu bëggee créer benn hormone ADN bi dañ koy lire enzyme yi dañ koy lire créer ci benn copie c'est de l'ARN. moom la ñuy wax les ARN messagères. moom ngay envoyer pour mën a fabriquer de nouvelles protéines. mais dafa am ay séquences ay segments. la def yoo xamante ni si mooy information génétique yi moom la ñuy wax gène la gène mooy benn segment la ci. kiiwu gène bi boo ko gisee dafay former benn ñaari dañuy wax double hélice. maanaam gène bi day former benn molécule de double hélice yu def ñuy ràbbante def jël benn forme spirale nii di dem. d'accord léegi da am ci diggante bi ay galettes yoo xam ne c'est du sucre les glucoses. moom la ñuy wax les riboses boo déggee ñu naan par exemple les ribovirus mooy riboses yi nga xam ne base bi noyau bi élément génétique yi ko constitué dafa am sucre. donc le sucre mooy constituer les ADN. les informations génétiques installées wu foofu si diggante bi moo tax l'information yi nga subir gis nga même nit lépp loo gis ci moom rek lu mu doonoo ci way juram bu góor wala bu jigéen léeg-léeg nekkul ni forcément information yi nekk sa way jur yëpp day ñëw ci yow déedéet am na yoo xam ne mën na denc ba junneelu sët mu soog a feeñ xam nga léeg-léeg di nga gis nit koo xam ni papa ak yaay mi ñëw ñun kooku ñu jekk-jekk ñu am benn doom mu xees pecc waaw dëgg la nga jaaxle ndekete ñoom ñaar kenn ci ñoom maamam wala baayam wala maamaatam dafay xeesoon pecc dëgg la léegi nag xees boobu mi ngi ci gènes yi mais doom yi am kenn développé wu ko ci am ci kenn ku ñëw jël ko jël loola dëgg la wala ñaar ñu xees am doom ju ñuul kukk fekk am na ci koo xam ne maam ju ñuul kukk am na ko bañ nit noonu nit bëgg nit damm bëgg mu dee bëgg mu yàqule bëgg affaire am daanu bëgg biram dootu moo tax gène mooy nit moo tax violence bi nekk ci ñun dañ ko doon ca Xaabil mu wàcc mu njëkk ñëw écraser propre frère xam nga aada Ndiaga booy xool aadina da nga ne nit ñi ñun est-ce que wér nañu nit ñëpp kenn bëggul guerre te ñun ci guerre lañ dëkk ba faaw
subhanallah. loolu kenn mënu ko comprendre. nit yëpp koo ne guerre mun la guerre baaxul kenn ëpp naa def. àddina bi yëpp nit ko dem mun la guerre baaxul. ñëpp ci d'accord. waaw te ci guerre lañ dëkk. wallaay. c'est comme si que ñun dafa am lu ñu téppati loo xam ne mënuñoo jóg ci violence. c'est comme si que dafa am lu ñu ëpp doole loo xam ne ñun fokk la ñuy def ci reyante. pourtant dañ ko doon c'est génétique guerre reyante violence bi ngay gis. ndox. kañaan googu coxor googu violence boobu dañ koo doonee ci sunuy maam ca Xaabil ba tey. moo tax c'est génétique. moo tax malheureusement du ñu mën a changer. nii la ñuy mel ba faw benn nit jaami yàlla dimbali ñooy am à 99% peut-être mën a mucc ci melokaan yu négatif yooyu. donc jikko yu négatif ak coxor. moo tax gènes yooyu nag nekk ci nit yàlla wax la ko ci alxuraan. moo ni njëkk yàlla wax ni ci alxuraan les gènes. moo fi mu waxee nii hal ataa ala insaan. waaw hal ataa ala insaan hiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuura. allahu akbar hal ataa. te dafa mel ni yàlla dafa laaj. waaw kay. wax ji. dafa mel ni xam na ne dafa mel ni dala koy laaj yow professeur. mu ne yow alaaji. hal ataa ala insaan hiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuura. ca aaya ba ca topp mu ne innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa ja'alnaahu samii'an basiiran. pourquoi mu indi samii'an basiiran. xam nga. hal ataa alal insaani hiinun mina dahri hal ataa alal insaani hiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuura. innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi wa ja'alnaahu samii'an basiiran. xam nga mu ne man ndax dafa jot ci dafa passé dafa am un laps de temps opposé yàlla si benn espace de 30 ans bu fi nit nekkul woon dara ba tey mu taxaw di gis koo xam ne mi ngi taxaw di weddi waaye yii ay caaxaan la seen diine yi amul yàlla nekku fii barki démb te moom ndeysaan y a 30 ans ci ginnaaw nekkul dara. wallaahi mi ngi nekkoon spermatozoïde. yekk-yekk ni fi poccet nekk fi nit ci benn espace bu gàtt. maa ngi judd rek tàmbalee weddi loo xam ne duré na ay milliards d'années. billaahi di weddi loo xam ne histoire ay siècles et des siècles. di weddi loo xam ne moom xamul ci boppam dara bay xam ci leneen dara. billaahi nekk lu waye di. nekk ku sàggan. tayal moom nit ku yeex. kuy dunde ñam. kuy nelaw. kuy dugg ci néeg bu ndaw bi. wallaay nekk ku tuuti ku limité naawul ci asamaan si. demul ci biir géew nuurul ci biir suuf si. duggul ci biir géej gi. lu gàtt la xam. di ne fàng di weddi. moo tax yàlla laaj ko. wallaay. hal ataa hiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuuran. alors qu'il était rien du tout. wallaay ñu ko mu ne waaw. ndax man yàlla maa ko créé. innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtaliihi. maa bindi nit ci benn liquide ndox. bu way bu ñuy génnee. boo xam ne dañ ko mélangé dañ ko composé. parce que composant yooyu. mooy élément de base yi nga xamante ni c'est ak séquence yi nga xam ñoo garder les informations génétiques. information yooyu dégg ak gis. ñi ngi ci gènes yooyu. moo tax mu ne fa ja'alnaahu samii'an basiiran. daf na bëgg a wan ni même li ngeen di gis muy dégg gis ak xeeñtoog gu ak touche yépp dafa nekk ci ay informations yu ma programmé d'abord ci gène bi. moo tax muy soog a ñëw. mu ne liquide bu ndox bu composant boobu spermatozoïde bi ay composant la ay molécules la ay protéines la yu bari yu ñu composé. gène bi ci spermatozoïde bi ci boppam boo ko décomposé ay composant la les éléments de base les briques de la vie il y a de l'azote il y a l'ammoniac il y a le soufre il y a du carbone il y a du sucre. donc ay composants yu bari la boo jëlee ADN bi ci boppam nga jël les 23 chromosomes mâle et femelle. moom lay composé mu nekk 46. Adama ñaata la. 45 Adama bu fekkee ni da nga indi ñaari alif. 46 lay doon. waaw xam nga boo bindee A. waaw alif gi. alif gi ko xëcc. waaw kay. ak deel gi 4. waaw mim bi 40 da lay jox 46. waaw kay su fekkee nag benn alif la nga indi. waaw te pour mu normal da ngay indi ñaari alif yi ala kulli haal. muy Adama. waaw donte ne bële baax na. boo defee nag Adama boobu. dafay nekk 46 ñaari 23. ñaari alif. ñaari 23 chromosomes yooyu moo nekk 46 di Adama. parce que lépp ci Adama la tukkee. xawaa ci Adama la tukkee. moo tax xawaa ci Adama la bokk. dëgg la. moo tax Adama dong la mooy 46 yi. est-ce que kon xawa ci Adama la bokkoon 46 moo existé. 23 xawa Adama ko moom ci Adama la jógee. ak ay 23 moom Adama. d'accord moom la associé donc moo tax ma ne Adama xawaa ci Adama la bokk kon Adama rek moo existe. d'accord maa ngi lay doog a dégg. génétiquement je parle.
donc noonu la demee moo tax yàlla wax loolu ñu doon nag ñun stress boobu ci suñuy gène moo tax que ce soit mu am cause ou pas cause dañuy stressé 90% de l' stress bi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy dund 90% c'est génétique ça c'est prouvé scientifiquement 92% suñu stress c'est génétique 10% kese mooy ci les causes rationnelles de la vie mais 90% c'est déjà génétique c'est pourquoi donc ñun ala kulli xaal yàlla fi ñu bind ci stress noonu la aadama dundee ci kaw suuf ak stress am ay doom te man sama doom dafa feebar sama oto dafa nangam tax ma dépasse man nga tout ce que vous voulez dama am ay jafe-jafe ba tax nga am angoisse am ay post-traumatique loolu yëpp ne représente que 10% ci biir 10% yi ci la bàyyi ca gêné ca ñoom dund ba dundam jeex moom aadama mu war a génn àddina ndeysaan bi xaabil rayee xaabil d'abord di ñaari doomam yi parce que xaabil laa la waxoon ni moo rey xaabil suul ko xaabil rey xaabil suul ko aadama jóge màkka fekk boobu aadama demoon màkka aj màkka mu rey ko ci ginnaawam aj màkka laa la wax de xam nga léeg-léeg di gis kun la waaw aj màkka lu kaaba gi ñëwee ko tabax di Malik ibn Dinaar ko tabax wala Ibrahima ko tabax wala yaa xam ko ban période nga bëgg a wax kon donc aadama naka lay aje màkka fekk nag ak kaaba or nga nekkoon moom la ñuy yëkkati pax ma fa des moom la Ibrahima sulli teg brique xeer ya fondement ya yëkkati ko xeer yu jaune la mel ni boosu gëlëm mooy fondement wu kaaba gi moom dafa aadama dugal Ismaïl moo doon yenu xeer yi di indi Ibrahima di dugal di teg ñuy cimenté di teg ba mu am hauteur u 1m80 parce que seen taay ñoom ñaar bu duggee ci biir pax mi moom Ibrahima day tolloog pax mi seen taay ñoom ñaar seen taay ñoom ñaar day tolloog pax mi bu ñu duggee ci biir pax mi maanaam ñoom ñaar dootoo gis seen bopp yi xuutaayu fondement wu kaaba gi noonu la mu teg ko ay xeer yu xam ne xeer yu jaune la mais xeer yi dafay def ay demi cercle moo tax ñu naan dafa mel ni boosu giléem d'accord moom lay teg noonu yu ngand Ismaïl dem di yenu di indi Ibrahima di teg di cimenté di teg di cimenté di teg di cimenté ba mu génn ñu commencé def ay briques di teg ay briques yëkkati ko ba mu tolloog seen jëm ñu yem foofu ñoom ñaar kaaba gii la gis kon kaaba gi ni mu toll nii waaw seen taxawaay la ñoom ñaar ci suuf laa wax ci biir. ci suuf waaw d'accord. ci biir suuf ci fondement bi. fondement bi xóotaayu fondement bi. seen taxawaay xóotaayu fondement bi. waaw seen taxawaay ñoom ñaar. te pas li génn ci kaw li génn ci d'accord kaw. voilà noonu la Adama jógee ci aj Makkaam googu dikk gisul Haabil mu wër ko wër gisul Haabil. te daf ko bëggoon trop ndeysaan.